bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina stafa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ci weer wi ñu génn muy weeru koor di ñaan yàlla mu nangu ko di leen ndokkeel bu baax it ci bisu tedd yi ñu nekk rawatina waxtu yi nga xam ne dañ ciy fàttaliku jàmbaar ju baax nekkoon ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim muy Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne fu ñu ko tuddee rek ñëpp xam ko bu baax nettali jaar-jaari gaa yu baax yi nag dana mën a tax ñu royu leen xam leen tamit te loolu ci alxuraan sax na ci bu baax a baax li seen borom di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan wa laqad arsalnaa rasulan min qablika minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus alayka ñi nga xam ne dañ daa nettali seen i jaar-jaar ñii nettali wuñ la seen i jaar-jaar wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak ak it laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab loolu kon day wane na rek faral di nettali gaa yu baax yi am na solo lool borom xam-xam yi dañ naan hinda zikri saalihiina tanzilu rahma faral di nettali ak di tudd gaa yu baax yi yërmande yàlla day wàcc foofu kon bu ñuy waxtaani Cheikh Abdoul Ahad ci loolu rek lañ koy dugal mooy ñu xam mooy kan fàttaliwaat xencuwaat ay jaar-jaaram bu ko defee nit ñi mën cee roy ndax royukaay bu mat sëkk la Cheikh Abdoul Ahad nag neexuta waxtaane ci benn jotaay rawatina ci ay minutes yu tënku moo tax dañuy jukki rek lenn ci dundam gu barkeel googu nga xam ne li sayyidatuna Aïcha waxul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kaana xuluqul Qur'an wala kaana qur'aanan yamshi alal ard moom Cheikh Abdoul Ahad foofu la tegoon tànkam ñu mën a jàngat ci moom nag ne ku dëggu la woon ci wax dëggu ci ay jëf nekkoon murid saadix boo xam ne liñ naan kennal Serigne Touba bokk na ci ñi ko njëkk a def loolu yi boo seetaanee ay waxam dañ ko ci gis bu baax naan ay ñun de ay murid lañu ñoo xam ne Serigne Touba la ñu yaakaar tey moom la ñu yaakaar ëllëg gëm wóolu ragal ak yaakaar Serigne Touba rek lañ ko def daana waxin ne Serigne Touba bi muy ñaan kenn nekk foon di wax amin kon lépp loo gis rek moom la julli baax na naam sant yàlla baax na naam yooyu yëpp baax na waaye nag doyloo Serigne Touba te yaakaar ko amul lenn lu ko gën ci ñun kon yooyu di kennal Serigne bi loolu mën nañ koo jàngiti dundam bu baax a baax boo demee tamit ci waye muy siiw yooyu ndax borom xam-xam la woon bam naan taytukal yowma bi ren xitaayi kulliyati yaa xaadimal mutaahi maanaam bis ni tey daal jox naa la sama lépp man Abdoul Ahad dem ba naan ko dugal naa sama jëmm ak sama lépp ci sa biir poos yi foo jëm rek yóbbaale ma kon jàpp naa ne foofu la day taluk bëgg Serigne Touba ak kennal ko foofu la yem kon loolu mën nañ koo jàngate ci moom mën nañoo jàngate ci moom it xëy na danañ ci ñëw ci dundam ne kilifa ga loon ku matoon kilifa te daan jëf-jëfi kilifa daana ci ay discours am yu bari daanañ ko ci dégg bu waxee ñëpp xam danaan dama koy waxal sama bopp li ma bëgg a wax loo xam ne kenn di fi jóge naan lii la bëggoon a wax ji leer nañ ni mu daan doxalee tamit mën nañ ne leadership la woon muy koo xam ne bu jël décision jotee day diisoo ak ñi koy def ak ñi mu war a diisoo bu noppee jël décision boo xam ne bu boobaa bu mucc ayib lay doon loolu it mën nañ koo jànge ci dund ak Cheikh Abdoul Ahad moom nag mooy kan mi ngi tudd Cheikh Abdoul Ahad di tur boo xam ne bariwul niñ ko masaana miin muy jaamu kenn ki mu yàlla suñu borom mi gane jamono ci njaarim ci atum 1914 sëriñ bit bi mu ganee jamono digle woon nañu jàng fussi comme ni ko nit ñi xamee waaye it waxoon na ci ay waxam yu siiw béggoon ci lool ba ne Abdoul Ahad mii kat am naa ci moom yaakaar am na sax ñuy nettali naan dañoo waxoon ne ko mën turam bi doo lakk waaye ala kulli xaal daal sëriñ bi waxoon na ne am naa ci moom yaakaar te yaakaar jooju itam bu sañoon yàlla du ko naax saayal te yaakaar jooju ñëpp xam nañ li si Abdoul Ahad réalisé danañ ci ñëw loolu day wane ne rek yaakaar jooju sëriñ bi amoon ci moom yàlla suturaal na Cheikh Abdoul Ahad ba yaakaar jooju mujjul tas mi am njàngam alxuraan nag ni ko boroom xam-xam yëpp doon defee rawatina niti daara yi ndax ci daara la ganee jamono sëriñ bi nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate la ko joxoon ndax sëriñ Amsatu Jaxate mooy nijaayam boo demee sëriñ Bay Jaxate mi ngi koy wax ci wolofal boobu ab dooki Amsatu ak ñooñu day wane ne nijaayam la ndax soxna
Mariama Jaxate mii waajuram ak soxna Fat Jaxate mii waajuru Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Théodore Jaxate ak Sëriñ Blaay Jaxate ak Sëriñ Balla Jaxate ak ñooñu ñoom ak Sëriñ Mbàkke ñoom ñoo bokk ci waajur. bi mu ko joxee Sëriñ Amsatu Jaxate tamit Sëriñ Amsatu joxu ko woon ngir lim nekk nijaayam, da koo joxoon ngir ne ko du li nga nekk nijaayam a tax, waaye nag ngir li ma def ci yow moo tax ma bëgg nga def ko ci moom. xëy na boobu Sëriñ Amsatu Jaxate ku ne xam ne sëriñ bi Tuubaa la ko déeloon mu nekk fi bi sëriñ bi nekkee Njaaréem mu nekk fi yor daara ak yu ni mel, ci la ko yebale fii mook ku mel ne Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Saaliw ngir ñu jàng si fii. boobaa Sëriñ Amsatu Jaxate nag mi ngi leen joxoon Sëriñ Alasaan Jaxate mu jàngal leen alxuraan ba ñu wattu ko lool ci ngën jaa rafeti anim. wax nañu Sëriñ Abdou Lahad ku mënoon a mokkal la, dañu Sëriñ Amsatu Jaxate daana ko yóbbu ci sëñ bi. am na bi Sëriñ Abdoulaye Jaxate mi ngi koy nettali ca wayam woowu sax bi mu koy way naan ko lel nañ la ñamu àjjana ba tey dootoo fàtte dara. nee nañ dañoo ñëwoon ci Njaaréem sëriñ bi am lu mu ko doon tariloo ci bindam, mu mel ne yàlla dogal mu xaw koo mel ne lu ko fàtte. sëriñ bi ne ko fàtte kat jëfi saytaani la, daal di jël ŋaaŋal ko gémmiñam gu tedd ga def ci ñam. boobu ba Sëriñ Abdou Lahad nee na boobu la gëj a def di fàtte dara, lu mu tiim rek man ko. moo tax Sëriñ Abdoulaye Jaxate wax na ko ca way ne ko ñamal nañ la ñamu àjjana, nga xam ne ñamu àjjana la ñam bis boobu noonu. loolu Sëriñ Abdou Lahad daana wax naan su ma toogoon fii ay nit di ma nuyu lu suba ba ngoon, buñ ñëwaatee ba déwén ku ci nekk mën naa laa wax saw tur waxaal la saw sant. kon loolu yàlla tawfeexal ko noonu loolu ci mokkal googu nga xam ne sëriñ bi moo ko roof loolu mu ko roof muy ñamu àjjana woowu yi. ci noonu nag la mokkale alxuraan mokkal gu teey man ko lool, ndax ku ne dégg na naafileem yooyu mu doon def, am na ay kaset yoo xam ne loolu da ciy firndeewu. bo ci loolu nag ci la kaamilam wax nañ ne bi muy noppi yàlla dogal na fekk na sëriñ bi jóge fi mu jox ko magam ju baax ji Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha moom mii moo jël seenum njàng def ko yi fi boppam, yóbbu leen tindoo di ñuy jàng, boole leen ku mel ne Sëriñ Yaasin Ummi Jang mu jàngal leen xam-xam ba ñu wattu ko teel koo man lool. Cheikh Abdou Lahad nekk koo xam ne ginnaaw bi mokkale alxuraan tamit ku géeju la woon ci xam-xam. ne wax naa ne booy jàng ay discours am wala ngay diglu ay waxam loolu da ciy feeñ. ku mënoon alxuraan la, discours yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek mu ubbi la alxuraan ci anam gu yéeme, loolu day tegtalal ko mën la. waaye tamit ku mënoon arab la, ndax way yi ma fi junj rek da koy tegtale. am na diiwaan boo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko way na ca Murid Saadix, way na ca ñu mel ay ñeneen ak ñeneen, am na ñu ci way, waaye way yu ci ëpp ci kennal sëriñ bi da koy way. jox naa la sama lépp te lu amul benn dog, jox naa la dugal naa sama lépp def ko sa poos, wax ko wax yu yéeme yoo xamante ni xëy na bu ñuy ñëw ci mujj gi danañ jàng ci yenn ci way yooyu yi nga xam ne way na ko Cheikhul Khadim. kon mu tàmbali tarbiyewam nag ci Cheikh Mamadou Moustapha ci tindoo di, waaye Cheikh Mamadou Moustapha tel koo jox responsabilité mu tàmbalee sañ ci dëkk nag ngir di yar ak di jàngale. looloo tax ci 1932 rek la tàmbalee sañ ci dëkk, te booba mi ngi amoon fukki at ak juróom-ñeent yooyu noonu rek nga xam ne daaw ñu dem ba naan mag laa gone laa, waaye ci seen ndaw dañuy jéem a ñeme li ñuy tarbiya, dañuy jéem a ñeme responsabilité. loolu lam ci jublu woon mooy sañ ci ay daara yu bari, te boobu amagul woon ñaar fukki at, ngir lan di bay di indil Cheikh Mamadou Moustapha ak li ñuy bay di indi ñu koy def ci jumaay Serigne Touba ji. ci loolu la nekke woon ànd ak magam ju baax ja Sëriñ Bay Jaxate wax na ko ca wayam wa na nga roy sa mag ji te topp ko, nga xam ne moom mooy gën ji mag. noonu la ko defee woon rek ba ginnaaw bi mu ko noppee gis ci atum 1945 nga xam ne da daan bay di ko jox di yar ay taalibe, nekk ci loolu muy jàng ak jàngale ak di tarbiye nit ñi bañ mën a àgg ci maqaama yu kawe yi. ci noonu nag bi fi Cheikh Mamadou Moustapha jugee mu ànd ak magam ju baax ji Cheikh Mamadou Fadil, moom it wéy ci ndigal loolu yi nga xam ne ci la ko Cheikh Mamadou Moustapha bàyyi woon, ak muy liggéeyal sëriñ bi ci tool yi, waaye it liggéeyal sëriñ bi ci yar taalibe yi ak di leen xamal yàlla. ci noonu la ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadil ba ci jamono ju mujj ji. Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu fi waaj a jóge ci la ko waxoon mu def tukkeem bu siiw boobu ba yàlla dogal le 6 août 1968 ci la Cheikh Mouhamadul Fadil jóge mu ñëw daal di nekk nag xalifab sëriñ bi, daal di toogaayee jotaayu Cheikhul Khadim bi, wuutu magam yu baax yooyu. yàlla tawfeexal ko nag mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a yàgg ci xilaafa gi, waaye it bari na loo xam ne def nañ ko fi bu baax a baax a baax. kon loolu yi nag dañuy may ciy tënk rek ñu ñëw nag ci réalisation yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad def na ko, ndax waxtaan wi dañ ci jublu rek mooy wax lenn ci jaar-jaaram
ci askanam wax nañ ko muy soxna Mariama Jaxate mi waajuram bu jigéen nga xam ne moom soxna Fat Jaxate ñoo bokk ñaari waajur. soxna Mariama Jaxate moo nekkoon seen doom ju daw wala seenum caat. réalisation am nag bari na lool, mën nañ cee tudd ñaar fukk yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko def ci Touba. man dama naan Cheikh Abdoul Ahad moo moderniser Touba. Cheikh Abdoul Ahad moo jox image Touba li ko sëriñ bi bëggee woon ndax lim ñu ko ci atum 1974 ku ne xam ne moo waxoon appel bu siiw boobu ne Touba nañ ko yaatal. appel bi daal nañ ñëpp ñëw Touba kon bu Touba xumbee nii ba fii mu toll mu nekk deuxième capitale du Sénégal sur le plan économique et démographique yàlla ak Cheikh Abdoul Ahad liggéey nañ ci bu baax ndax na wax naan Touba mi xelu ñëw la wala xelu ñëw daan ne wax ne képp koo xam ne am na fi kër nag sa kër googee mooy doon sa seere ca àjjana. loolu appel boobu mu defoon moo tax ba Touba mel nii mu mel. bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo tudd ci réalisation yooyu muy defar lamp yi nga xam ne moo wër jumaa ji loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko def. defar barabu sëñ bi taaral ko ba mu méngoo ak ni jamono bëgg wala ba mu méngoog ni nga xam ne moom lañ ko mën a xoole dëkk bit mu yokk ko ba fi mu yemoon bi mu fiy toll ak fi mu ko bàyyi bi mu fiy jógee loolu wute na lool. ay tëli tamit dëkk mënut a ñàkk tëli ndax dañ ne ci ni nga xamee dëkk jëm na kanam da ngay defar infrastructure yi mooy dem beeg dikk bi ak waruwaay yu ci aju looloo tax Serigne Abdoul Ahad moo defar tali yi ndax dafa déggoon jamonoom moderniser ko def fi corniche bi nga xam ne moom lañ naan wax corniche bu baylaat bi waaye ku ne xam ne sëriñ bi ñaanu na ci Matlabul Fawzayni ba mu naan na nga ko def wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa uklaha nga xam ne lekk geeg naan gi sax nang leen ci def mu teey looloo tax Serigne Abdoul Ahad ci sëriñ bi doon ñaan naan bi maa in jaar yi muy ndox mu bari muy dow loolu Serigne Abdoul Ahad def na ci lu bari forage yu bari moo ko def ci dëkk bi ba mu àgg fépp foo xam ne bëgg nañ ko fay àggale. waaye it autoroute bi nga xam ne mooy Touba ak Mbacké nga xam ne mooy autoroute bi fi njëkk loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi def waaye li ma waxoon ne sëñ bi ñaan na ci dëkk bi yàlla musal ko ci ay tawat ak ay feebar ak yooyu yëpp Serigne Abdoul Ahad yàlla dogal na bi mu fi nekkee ci lañ fi def hôpitalu Ndaamaatu bii loolu tamit di ay réalisation. sapeur pompier yi nga xam ne tamit ñoo fi nekk ngir wàllu nit ñi loolu Serigne Abdoul Ahad moo ko fi indi. niki noonu gendarmerie bi moo ko fi indi ca jëfam ju siiw jooju nga xam ne xëy na bokk na ci réalisation bi gën a mag mooy defar dëkk bi ba sécurité am fi ndax sëriñ bi ñaanoon na ci dëkkam bi yàlla defal ko ci mu nekk dëkk boo xam ne ñi fi dëkk dañuy am kaaraange bu baax a baax ba benn yàqkat wala kenn ku bon du fi mën a yàq te du fi mën a am dara sëriñ bi ñaanoon na ko ci Matlabul Fawzayni ñaan googu yi yàlla dogal na Cheikh Abdoul Ahad la ñaan gi mën naa ne ci la ñaan gi ñëwee. armeel yu bees yi nga xam ne tamit jamono dem na ba soxla ko ci jamono Cheikh Sidil Muxtaar Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi def nga xam ne léegi fi la moom la ñu tuddee baqiyan képp koo xam ne wàcc na liggéey foofu lañ lay yóbbu te boo ko Serigne Abdoul Ahad di def boobu yàgg na woon loolu am nañu jàppoon ne sax liñ ci dagg dafa ëpp wala yu mel noonu waaye daa gisoon ne jamono day ñëw te fu ay nit di dëkk ma woote ko muy ñib nit ñu bari di ñëw kon nag jàpp naa ne armeel yoo xam ne dana leen mën a ginnaaw yàlla moo dogal loolu allasi xalaqal mawta wal xayaata bu boobaa ay armeel dana fi nekk looloo taxoon mu def ko fi. niki noonu it bokk na ci ay réalisation yu am solo sax muy résidence Xaadimu Rasuul bii nga xam ne tey màggal gi bu dutoon moom fa la ñuy defee cérémonie officielle bu dutoon moom yaakaar naa dana doy waar te fi mu ko def moo gën a am solo muy fexe ba mu uuf jumaa ji nga xam ne kër mag moom la ko tudde woon waaye nag sax déedéet résidence Xaadimu Rasuul la ko tudde maskanu Cheikhul Xadim muy résidence Cheikhul Xadim fi lañ daan màggale gan gu mosaan ñëw it tamit fii lañ ko daan dalal loolu danaa ci ñëw ci diplomatie Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne daana ñam ay gan yu bëree tey jii dem nañ ba dëkk bi bari ay kër Serigne Touba réew mi bari ay kër Serigne Touba adduna bi bari ay kër Serigne Touba te loolu lépp yàlla ak njàmbaaru Serigne Abdoul Ahad ak xalaatam bu rafet te xam ne Serigne bi yeyoo na ay kër yu bëree bari waaye loolu moo taxoon mu def noonu. niki noonut bokk na ci ay réalisation bi ëpp solo muy daaray kaamil ji nga xam ne def na fi ay millions yu bëree bari ci ñu inauguré ko 1977 nga xam ne sëriñ bi moom daa bëggoon alxuraan bëgg ak xasida moo tax Cheikh Abdoul Ahad moom it xam nga mu xam ne mboolem fi adduna bi am xam-xam boobu yeeyoo na mu ñëw Sénégal looloo tax mu def fi bibliothèque bu rëy bii def fi mboolem
ay téere xam-xam waaye ay alxuraan yu baree bari tuddee ko daaray kaamil def ci ay xaalis bu bari ndax daa bëggoon nit ñi jàng te loolu li koy firndeel mooy université bi nga xam ne moo ko defoon nit ñi jàng ba duutuñ mën a jéggaani fenn di jàng. Touba nekk centre de recherche boo xam ne li sëriñ bi ñaanoon ci wax ne wajjalhu daaban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi loolu Cheikh Abdoul Ahad loolu la xamoon moo taxoon mu jël xaalis bu bari investir ko ci li ñuy tuddee bibliothèque Cheikhul Khadim te xam ne tey yàlla dogal fi lañ ko denc fi la ñibbee ci àdduna fi la ñibbee ci àjjana. kon loolu yi bokk na ci ay réalisation yu gën a kawe muy daaray kaamil bi nga xam ne mbooleem téere yoo bëgg a xam wala loo bëgg a liir te waroon koo jéggaani Cheikh Abdoul Ahad dimbale nañu bañ mën koo indi fii di ko fi jàng ci dëkk bi te doo génn fenn mu dëppoog li nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na ko mu nekk mawdihal fikra nekk mawdihat tafahum kon loolu yàlla baaxee na ko Cheikh Abdoul Ahad. waaye tamit liñ naan yokkub jumaa ji yokkub baylaat bi ñëpp ko xam foog naa 1987 la pare wala 86 loolu yi tamit bokk na ci liggéeyam yu gën a kawe te ku ne xam ne jumaa ji mën naa ne ëppoon naa bañ a yokk ndax taaral na ko waaye tamit jox na ko dimension boo xam ne bokk na ci jumaa yi nga xam ne ci àdduna bi rawatina ci Afrique sowu jant ñoo ëpp lu ñuy jël ay nit loolu tamit mën nañ koo jàngate ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad ci réalisation yi nga xam ne def na ko fi waaye taaral dëkk bi tam jumaa ji indi fi tàndarma yooyu ñaan tàndarma yi Madina loolu tamit nga xam ne boo xoolee jumaa yi Tuubaa rek sa xel mépp ci rafetaay day dem ci jumaa yi sang bu tedd boobu yi di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo nekkoon royukaayu Cheikhul Khadim. waaye it ni ma ko waxee woon loolu ci wàllu diine la muy réalisation yi mu tudd yenn yi ci wàllu diine la ndax il y a des réalisations religieuses am yoo xamante ni vocation économique la am yoo xamante ni sociale la mooy loolu ci wàllu diine la muy yokk jumaa ji def fii armel yaatal barabu sëñ bi dëkk bi mu yokk ko ngir diine ji mën a ñoŋ waaye itam def ko ci wàllu xam-xam muy ci université beeg daaray kaamil waaye daana jox ay bourse ay nit ngir ñu dem jàngi ndax xamoon na ne jamono gi ñëw bopp képp ku jàngul rek li sëriñ bi digle woon doo ko mën a def te li sëriñ bi digle woon doo ko mën a jàngale tax na bari na fi borom xam-xam yu nekk fii ci jamono ji buñ demee jàngi ba am xam-xam tey yàlla ak Cheikh Abdoul Ahad moo leen joxoon bourse ngir ñu dem jàngi pour mën a ñëw mën a yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim bi loolu tamit bokk na ci ay liggéeyam waaye bokk na ci ay liggéeyam yu am solo muy ci wàllu social muy dimbale nit ci Abdoul Ahad wax nañ ne loolu sax ci ak tabeem bu ñuy wax ci jukkoom danañ ci ñëw wax nañ ne daraan boole ay nit daana takk sëy yu baree bari Cheikh Abdoul Ahad moo ko takk ñenn ñi ci sëtu mag ñeeg damay bañ a ciblé ñenn waaye am na ci ñoo xam ne yàlla dogal na bañ toll ci sampu kër te mu taxaw seenum njàng moo leen sampal kër ñenn ñi sax moo leen wutal kër guñ nekk loolu tamit daana jékki-jékki xool lu jaadu te baax lool ñoo xam ne xëy na bu fi sëriñ bi nekkoon moo leen daan taxaw seeni waajur mu boole ñoo ñëpp dugal leen am néeg boole leen ak ñoo xamante ni seen ay nawle lañ nga xam ne loolu yaatal yoon wi la waaye tamit yaatal islam la waaye dimbale doomu aadama la rawatina koo xam ne yaa ko war a taxaw muy responsabilité bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko waaye nag nekkat Touba omaskan yi salli minal fujaari googu sëriñ bi doon wax léegkat yéen la tut Touba ay ñu fiy tuxaka naan sàngaraaka póonaka tëggaka kartak yu mel noonu ba taxoon mu def déclaration bu siiw boobu ne sama bakkan laa ci gar képp koo xamante ni ndigal lii ma indi nangu wóotee def li ma war sama bakkan laa ci gar dajale rakkam yu baax yooyu ñu def pétition bi signé ko am yu ñu fi tere yoo xam ne procureur bu njaareem moom moo ko accordé tere nañ fi tux ba léegi kenn du fi tux te ku ne xam ne fan yi jàll rek adduna bi doon nañ màggal journée mondiale sans tabac nga xam ne dañ ne bu fi kenn tuxat léegi ci lieu public yëpp aaye nañ fi tux ndax lim bone ci wér-gu-yaram te Cheikh Abdoul Ahad ba mu koy gis boobu yàgg na lool ren la fan weeraat nga xam ne kon dimension nit boo xamante ne visionnaire loolu tamit mën naa feeñ foofu carte it kenn du ko fi def ndax ku ne xam ne suñu borom dafa aaye carte yaa tamit xam wal maysuru wala ansaabu rijs wala azlaamu rijsum min amali shaytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun mu aaye fi carte te loolu bokkut li sëñ bëgg tëgg dañ koo aaye sol lu gàtt nga xam ne am na dëkk yoo xam ne wax nañ ne li tax yu bari am fa ci wàllu ñaawteef ay sol yu gàtt ko wax loolu Serigne Abdoul Ahad aaye woon na ko fi nga xam ne ni ñuy yoree àdduna da koo xamoon bu yàgg ba def ko ba dem ba jamono ñëw di ko jox dëgg di ko ci roy bokk na ci ay réalisation ba tey université bu mag bi nga xam ne nekkaat na naalu Cheikh Mouhamadou Mountakha muy di ko yeesalaat loolu yi Cheikh Abdoul Ahad moo ko xalaatoon ndax sëriñ bi dafay waxoon
bàyyi na final woo xam ne muy jàngkaay bu mag bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan bihaa yazulul ada wal jahlu wal kabadu li nga xam ne ci Limaahin Bachir ne te Limaahin Bachir xasida Cheikh Abdoul Ahad la am na ay secret yu doy waar yu ci nekk ci limu bayit yeeg ni mu dëppoo ak Cheikh Abdoul Ahad yoo xamante ne xëy na gëstukat yi danañ ko xam du jar ñu ciy xóotal muy université bi nga xam ne daa waxoon ne kat bu noppee jàngkaay bu gën a mag ci àdduna moom lay doon loolu yi tamit ci réalisation Cheikh Abdoul Ahad la muy non seulement daan maye bourse nit ñi jàngi waaye xam na ne li gën mooy ñu toog jàngee fii ndax ñu mën a yor culture waa dëkk bi loolu yi tax na mu defar fi université boobu mag boobu defar fi tam daaray kaamil bu mag boobu nga xam ne lépp ci wàllu xam-xam la kon boo xoolee ay réalisation daal marché Ocass bi tamit ci wàllu économie moo ko yeesalaat ba mu gën a mucc ayib gën a méngoo ak jamono nga xam ne boo xoolee ci diine Cheikh Abdoul Ahad jëf na ci bu baax boo xoolee ci wàllum social Cheikh Abdoul Ahad jëf na ci muy dimbale boo xoolee ci wàllu économie muy marché bi ak infrastructure yi mu def ci dëkk bi boo xoolee ci wàllu éducation def na ci lu bari muy université bi ak bibliothèque bi boo xoolee tamit ci wàllu sécurité muy sapeur pompier mënul ñàkk ci dëkk ak gendarmerie nationale mënul ñàkk ci dëkk indi woon nañ fi sax loo xam ne taxalaat dëkk bi jële fi ñuy jaay yàmbaak ñuy tux ak yëpp yoo xamante ne yu bon la Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi jëlee waaye Aynul Rahmati tamit bokk na ci ay liggéey yoo xamante ni def na ko fi muy yeesalaat ko ndax liggéeyub sëriñ bi la boo xam ne bu mu bëggoon la te loolu lépp li ko may mooy xam-xam bu mu amoon ndax ñi ko jàngal ku mel ne sëñ Mayaasin Ummi Jàng ak ku mel ne sëñ Abibu Mbàkke imaam moom it jàngal na ko xam-xam ba mu daan nekk ab bindkat ak di jàngalekat ak ab yarekat looloo tax ba bi mu nekkee xalifab Cheikhul Khadim yi yëpp feeñ ci moom muy koo xam ne am na xam-xam mën naa jàngale mën naa yare waaye xam na tamit fi réew mi toll kon loolu yi mën nañ ko jàngal ci ay réalisation bu ñu ñëwee nag ci jëmmi Cheikh Abdoul Ahad ak ni mu yoree woon xilaafa gi ak leadership bi mu nekkoon Cheikh Abdoul Ahad ci xilaafaam mën naa ne ñu bari wax nañ ko borom xam-xam yi def seetlukat yi gës ci yoon wi nee nañ ci la yoonu murid gën a ubbi ko adduna bépp xam ko ndax lan da daan yabal ay délégation ci adduna bi ñuy dem ci bokk ci ndaje yu mag yi waaye tamit di invité ay boroomi xam-xam ak ay njiitu réew ngir ñu ñëw fekk si màggal Touba waaye ngir ñu ñëw it tamit xam lan mooy yoonu murid bi mu fi toogee am na ñu bari ci ay niti diine yoo xam ne seet nañ ko fi am na ñu bari ñoo xamante ni mboolem askanu nit ñu baax ñi ci Sénégal ci relation si Abdoul Ahad manis na koo xam lu mel ne ñoom dosi da baax daaw fi jug waaye na ko waaye mu siiw yu neex yooyu lu ci mel ne mboolem yeneen ñi ci des daanañ ko seet si di ko gane si bu baax te di ko bàyyi xel ndax xam nañu njariñ loo xamante ni Cheikh Abdoul Ahad amoon na ko ni ki noonu tamit président yi ci réew mi Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf nga xam ne bàyyi la ko defoon boo demee ci mémoire mi bind na ci lu bari nee na man ñu bari jaaxaluñ ma woon waaye Cheikh Abdoul Ahad rek moo ma jaaxaloon lépp lu ma daan def daanaa ci diisee ak moom lépp lu ma daan def daanaa ci wax ak moom loolu tamit mën nañ ko jàng ci diplomatie am waaye loolu ñi mu ko njëkkee ak yeneen président Afrique yi ñëw nañ fi ak ba ci président adduna bi tamit rawatina ci réewi naar yi jullit yi ñoom ñëpp da leen daan fédéré ngir ñu ñëw bokk ci màggal Touba gi bokk ci yaatalub Cheikhul Khadim kon loolu ci tënk rek mooy ci wàllu diplomatie am waaye bu ñu ñëwee nag ci discours Cheikh Abdoul Ahad am njariñ gum daan am njariñ man ak leer gum daan leer bu waxee ba noppi bu mosaan wax ñaare day xam ñu muy waxal ku mën a communiquer la sama mbokk jullit yi sama mbokk taalibe yi sama mbokk yi ma bokkal réew mi ku ci nekk dana la jox wàllam ci discours bi ba bu daan wax mboolem Sénégal nee na ñëpp ko daan diglu ngir am njariñ goo xamante daana ko am njariñ te lu mu bëgg a wax it wax nañu dañ daan yàkkam ci discours Cheikh Abdoul Ahad pour bu waxee ñëpp mën cee jariñu ñëpp mën koo xam waaye Cheikh Abdoul Ahad ba tey mën nañoo jàng ci moom ku ñemee responsabilité danaan jëf ak bàyyi moom loo ci lu ma ci tudd rek luñ ñuy wax rek dañuy xam ne mën na wala du man ndax man damay jëf lu doy wala ma bàyyi kon loolu it mën nañ ko cee jàngat ci ak dundam gu barkeel te loolu it Sëñ Mbay Jaxate moo ko waxoon jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf na yàlla tax ngay jëf ak yeneen ba ak kala jur loolu moo ko waxoon moo tax ciy jëfam da ko daan rafetal bu baax a baax a baax waaye jikkoom yi tamit ku yaatu la woon ku yaru la woon sax loolu buñ jàngee wala falu Sëñ Mbay Jaxate bi rek ci li mu ko doon waxal dana ci leer yar bi nga yor gu biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak yar ak kër yu baax ki jur ci yar bi nga xamante ne
moom nga yar. lu tax sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ba ngay am ab yar te doo musi jar. sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay am ab yar te doo musi yar. loolu nga xam ne moo taxoon yar boobu nga xam ne amoon na ko ci ak mbaax. kon daal loolu mën nañ koo jàngat ba tey ci dundam muy ñeme responsabilité, am fulla, mën a jëflante ak ñëpp ci àdduna, mën a diisoo ak ñëpp, bu waxee ñëpp xam ne wax na, bu jëfee ñëpp xam ne jëf na. tabe gum tabe daana wax naan sama lii bokk ci mën a teral gan muy bu sa gan ñëwee da nga koy jox mu raxasu moo xam ne rek daanaka mën na koo teral. waaye gan bu fekkee daa ñëw ci yow nga jox ko raxasu mu cëkk mu raxasu loxoy mi tilim fa lay jaare gamee gàccale yam te boobaa yar ba tamit du kii. bokk na ci lu mu wax rek xikma la, bari ay pexe jub te jubal moo ko gën. daana wax naan ñett ñii ñoo yàq àdduna: ku xamul dara di wax, ku xam tuuti di wax lu bari, ak ku xam ba noppi ne cell. daana wax ne ñooñu ñoo yàq àdduna. daana wax itam ci wàllu politique ne politique daa mar gu paan la, ña koy puus duñ ca yéeg duñ ca dugg. loolu tamit daana ko wax ci waxam yu am solo yooyu. daana wax itam naan jërëjëf baat bu yomb la waaye dee su ko wax ku deful dara. loolu Cheikh Abdoul Ahad daana ko wax. daana wax itam naan as ndaw teel jigu ko, bu nee teel rek daan ne dagaj. loolu tamit bokk na ci. daana wax tamit naan nitu yàlla lu mu bari bari déene, lu mu bari bari doole, boo ko tooñul mënu laa lor. nga xam ne ci ay waxam rek ku am xikma la woon, muy sases boo xam ne amoon na ko. loolu it mën nañ koo jànge ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad. kon daal ci tënk rek liñ mën a jàngee ci dundam bari na lool, muy ku mën a yare ki, koo xamante ne boroom xam-xam la, koo xam ne taalibe Cheikhul Xaddim la. ndax boroom xam-xam gi li koy tegte la muy way yi ma doon junj te ma war ci jukki léegi muy a'taytukal yawma bilan xitaa'i kulliyati yaa xaadiman mutaa'i adxaltu fi jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltak fi nit balaaya. loolu sëñ bi la ko doon way di ci joxaat boppam sëñ bi, di ci jaayante ak moom naan ko soobu naa, dugal naa sama bopp ci sa jiba yóbbaale ma foo xam jëm. ana weneen way woo xam ne mi ngi naan ko wuddi wa shawqi wal mahabbatu kullaha wajjahtuha laka yaa imaaman yukram. sama bëgg, sama cofeel, sama lépp rek jox naa la ko yow mi nga xam ne yaay nit ki nga xam ne bëgg la moom moo gën lépp lu dul moom. way yooyu way yu bari la yoo xam ne ci sëriñ bi la ko way, waaye doon ci seedeel ak bëggam sëriñ bi ak soppam sëriñ bi ak jox gi nga xam ne jox na ko lépp Cheikhul Khadim. nga xam ne danaan wax naan sama dund ak sama tey ak sama lépp rek jox naa ko Cheikhul Khadim. nga xam ne kon liñ naan wàllum kennal sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad moo ko njëkk a def. kon daal bu ñuy tënk rek mooy kooku moo nekkoon Cheikh Abdoul Ahad, mooy ki nga xamante ni moo wutu woon Cheikhul Khadim, nekk boroom xam-xam bu maandu, ku tabe, ku laabiir, ku am jaxasoo ak nit ñi, ku mën a jël ay responsabilités am, koo xam ne moo moderniser Touba, moderniser yoon yi ba ci ak col sax am na ci loo xam bu ko nit solee rek ñu xam ne lii am murid la, te loolu Baay Laat moom moo ñu ko joxal. waaye yeesal Touba ba mu dëppoo ak ni mu mel, fexe ba Touba nekk dëkk bu mag, wax na ñëpp nañ ñëw mu nekk seen seere. fexe it ba tabaxal sëriñ bi lu rëy, muy lan jumaam ji mu yokk ko, barabam ba mu defar ko ba mu mucc jamono, tabaxal ko kër, tabaxal ko daaray kaamil, tabaxal ko université, tabaxal ko armel. maanaam lépp loo xam ne ab dëkk mënu koo ñàkk rek Cheikh Abdoul Ahad def na ko ci dëkkam bii. yóbbu yenn ci sëti sëriñ Touba yu bari mu yóbbu leen màkk ba ci Sëriñ Abdul Xaadir ak ñam àndaloon ci sëti sëriñ Touba, loolu mu mottali leen. nga xam ne ñetti naa li sëriñ bi amoon muy ab jàngukaay ak màkka ak nit ñu baax, yooyu yëpp Cheikh Abdoul Ahad fexe na ba jëfal ko. ak lan nekk koo xamante ni ku aar yoon wi la, ku ñàkk yoon wi la, ba yoon wi yaatoo nii ci àdduna bi. loolu lépp mën nañ ko boole ci jëfi Cheikh Abdoul Ahad. kon daal ci tënk loolu moo doonoon waxtaan wi. yàlla dogal nag mu bàyyi ko fi 18 juin 1989 rakam ju baax ji Cheikh Abdoul Khadir wuutu ko ci jotaay bi ba moom it yàggu fi loolu, ndax ñoom ñaar daanaka Haaruna ak Moussa lañ woon, ñoo bokkoon mission bu ñuy dox, bokkoon daanaka sëriñ bi boole leen ci lépp ba taxoon ñoom ñaar daanaka soreewuñ nuñ fi nekkee. kon daal lii leen la ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad, leen la ci ay réalisation xëy na ak ubbi la rek, mën naa am du ñàkk beneen yoon ñu gën koo yaatal. ñi ngi tuub bu baax di jéggalu di wax ne xëy na waxtaan wi xaw naa bari ay
ay ñàkk a leer waaye loolu lépp rek waxtaan ci Cheikh Abdoul Ahad moo xaw a jafe ndax doo xam fooy tàmbalee doo xam fooy yem ndax réalisation yu bari jikkoom yu màgg jëfam yu màgg dundam gu barkeel ba tax na loo bëgg a wax rek da ngay jàpp ne am na reneen lu ko gën a kii ba dootoo xam sax loo wax ak loo waxul kon daal ñi ngi rek ak ñi téléspectateurs yi nga xam ne ñoo leen di seetaan kon lii moo nekkoon li ngeen indi doon ci dund ku baax ki Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne moom la ñuy fàttaliku incha allah ci weer wii di weeru kori wii ñu jëm di altine ci dundam gu baax googu ngir ñu mën koo roy lañ mën a royee ci moom nag te ci jom fulla fit fayda ak teel a jëlee responsabilité ak mën a jiite mbooloo ak di diisoo ki nit ak di defal ñëpp lu baax te kenn du ko yëg loo nekk tam nga dogu ca ba la la cay fekk la ca daana wax naan man de su ma waxee ñu ne day xuloo su ma waxul ñu ne daa mer te lu mer moom du ma ko defal kenn lu naqar yàlla te mënu ma koo faj kon foofu la nekkoon mooy bu mu faale nit ñëpp di ko sant waaye bu mu faale kenn di ko mere li am solo rek mooy na jëf lu baax te yàlla rek tax te mu ko seedal sëriñ te lépp loo xamante nit dogu na ci fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allah yuhibbul mutawakkilin yooyu yëpp mën nañ koo jàngee ci ak dundam gu barkeel gu yàlla nañu ko yàlla fayal te yàggal fi njaboot gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dundam gu barkeel gu yàlla nañu ko yàlla fayal te yàggal fi njaboot gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu